bo tamé di joxé ño def di nga tam di jot di joggé ci ñeneen ñi tam nañ di gis né nit boko defalé ben mbir day def lepp ba délo la limu am ak limu mëj lool mo waral bo banké sa loxo di téy sa bop wajal té xamné doto jot doto ñu la défal té kenn doto la falé motax tamal di mé té bu boba di nga dund ci tawfikh ndax joxé mom jot rek lay andal té lool nek na li dundul suñu digënté ba duna soso bu tay ji légui nak bo bëggé gëna dëgëral fann wi ci sa dund défal sa so amaté xamé bu bëss mais jëm ko may dara li ngay mayé nak nekul forcément matériel la wala dool waye mëna nek ciofel yëg yëg sa xam xam ba ci sa temps ak sa yaatu waye